asalaamaaleykum mbokki internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal comme ni ñu koy defee saa su nekk rek noonu lañ koy defee ginnaaw bi ñu jógee ci wéeru bi monument Guédiawaye ñëw Thiaroye seet si monument Thiaroye ñu ngi Khadim Ndiaye avant ñu commencé rek am na sew yu am ci suuf yoo xam ne wax na ko mais nee naa leen géem bi du ma ci wéet ndax dama ci moom lay bokk sama xarit sama ndax nee naa leen cas bi man kese mënu ma koo tere te àttanu ma loolu dama koy nuyu bàyyi ko suñu mbokki internet yi mu wax ñu lamb ji wàccaay bi 4 appuis am na waaw wala 2 victoire bi ñu joxe ci stade bi record bi waa Guédiawaye di wéy bu ko defee nag mu ñëw traité cas bi Ndeye Macké moo leen koy traité ma daal di def finition maa ngi lay fay pël bu rafet di la nuyu di nuyu Ndeye Macké mi kii sama càmmoñ kii sama ndeyjoor ngeen sandis mi waaw mais tey ngeen dégg-dégg sant yàlla julli ci yoon bi sant suma ñaari waajur di sant sëñ Mountakha Khadimou Rassoul sëñ Modou Mbacké yàlla na fi yàgg te wér sëñ Cheikh Darou Rahmane yàlla na yàlla yokki leeram taam ci barkeem di nuyu waa Thiaroye Géej yëpp di nuyu sama patron Pape Abdou Fall ay ministre sport Matar Ba Gorsi barki sëñ Touba Mbacké nga xam ne yow yaa fi njëkkee di Coupe d'Afrique Gorsi yàlla na la yàlla taxaw di nuyu population Thiaroye Géej yëpp capitaine u gaal yi ñoom Sambay ñoom Madia ñoom Baye Dóor ñoom Papa Ndoye bàyyiwuñu kenn à l'instant xale yi nga xamante ñoo dëkk Thiaroye di mool yi ñëpp maa ngi leen di sant dama ne pël waaw mën cee ñàkk ndax ñoom ay loolu lañ xam acharnement lañ xam ci kaw nit ñi seen lamb jeex na loolu lañ xam pël waaw ku ne yaa daan di nga jël di nga bind recours ak teneen wax ji mu leer ku ne yaa daan bay feetu looy bind recours comme moo daan kay na noppi léegi baay balaa ñoo egsi ay daan ak yooyu lay def léegi ci kii bi daa amoon coow bu amul fu la coow bi fekk man policiers yi ñoo ma téye loo doon def lañ téye fukki policiers ak juróom-ñaar ñoo ma wër ci kenn nit mais ñoom du ma leen balaame ndax seen liggéey la ñuy def ay ordre lañ leen di jox la police la gendarmerie mention spéciale ndax sécurité doomu aadama yi rek moo leen tax a jóg man du ma leen mere ndax jàmm la ñuy dox ñooñu loolu ñoom réew mi du am jàmm mais dama ne pël ndax man war na maa ñëw ci làmb ji du ma téye dañ laa téye tey bi Reug Reug jugee toog naa une heure de temps 2 heures de temps ñu may téye ci porte bi fu ma dem ñu ne ma waroo jaar fii fu ma dem ñu ne ma dama war a jaar fii su ma laajee vigile yi ak police yi ñu ne Makan Mbeng doomu Gaston moo joxe ordre yooyu waaw maa ngi koy appelé nag dina génn wax ma lu tax mu téema xam nga wala mu bokk ci coow li waaw li tax ñu téema dañ ko wax te moom lañ ne moo waaw ñun nag dañ ñoo yar du ñu saaga kenn Ndeye Macké ngi nii toog pël bu rafet ñun duñ ñoo yar ñun ay noobul lañ waa Thiaroye Géej ku leen xam-xam ni du ñu tooñ mais kenn du leen tooñ nag barki Sëñ Tuubaa Mbacké mais pël damay laaj Balla Gaye ndax am na licencié ndax am na droit dugg ci biir géew dañuy waxtaan rek loolu waral coow Balla Gaye moo dugg ci biir géew bi gis ngeen ko yéen gis ngeen ko yéen ñëpp gis ngeen ko da ngeen di mal placé bu wala ay tappen ngeen ay da ngeen a ragal wala ay tappen ngeen boobu non xam nga Balla Gaye dugg na ci biir géew bi def lu ko neex man mi nga xam bàyyi naa bëri ñu ne ma dugg ci biir géew bi mais ñoom fuñ ko teg dañuy waxtaan mais dañ ne licencié CNG moo ko ak moo wax loolu bindi ko ci texte ku am licence du dugg ci biir géew ñëpp gis nañ loolu du yoon ñu dugg ci biir géew Balla Gaye bi muy dugg duggantewul ak Sa Thiès mais bi muy dugg dugal na lu mat 6 personnes wala 7 mel nu man sël lañ fa téye mel ni man jaago dealer la wala rey ko nit fu ma dem policier war ma mais ñoom sikkuma leen ndax dañ leen jox ay ordre xam nga dañ maa ciblé bu ma tegee 16 ñu ne ma jugal su ma taxee sama cibukaay ñu ne ma yéegal mais loolu nag lay laaj loolu fu ñu ko teg te noonu nga ko dundee noonu laa ko dundee mais ñun duñ yàq mais man dama li ma intéressé woon yàq taxuma jóg ku ma xam-xam ni man ci yare gi teggin laay dox dama wóor ni bu arbitre soufflé Reug Reug dina daal Sa Thiès man damaa wóor d'accord léegi balaa ñëw ñëw si daan léegi bi ñu wekkee loxo ki nga xamante ne mooy Balla Gaye loolu tamit est-ce que yoon Balla Gaye li mu yor dañ ko wax nen la pour mu sànni ko Reug Reug xam nga booy caare yi naba maay noo booti la ñuy doxee naba maay gis nga Balla Gaye ni mu toll ak ci toj nen bi ci bule loxo bi gis nga fi mu toll nga ne lu ñuy du naba maay noo booti ñun dund ak dee lañ yemale dund ak dee lañ yemale bisu dund bisu dee bu jotee ku deewul doo ko ñun noonu la ñuy ànd ñu waaw mais léegi bakkat bi la ñu yóbbuwoon ndax dañ ñu doon provoqué gis ngeen ni bi la ñuy takk ñu commencé sànni gàllaaj Lirou Diane dimbali nit ñi jigoo waa kër famille Sakho yow bi nga ñëwee ba Balla Gaye ci la daanu ba jaaxal ñu toog ci kawam ñoom ñaar ñëpp dañ leen a daan bañ jaaxal ñu toog seen kaw jigoo doomu jàmbur yi ay Lirou Diane ngir yàlla salam yi ñuy ñuul
la nga bëgg a. de écurie Waalo la nekkoon Lac de Guiers daan naa ko 2 fois numéro 1 wax ma écurie Lac de Guiers Waalo kan moo fa ne léegi wax ma ko. léegi balaa ñu ñëw si écurie Lac de Guiers moom nee na nga gëm yàlla te xam ne dañ laa daan. déet moom moo war a gëm yàlla pël kan mooy indi drapeau bi. mais 4 appuis am na wala am. waaw déet damay laaj waxuma loolu pël kan lañ jox victoire bi. yéen lañ ko jox si waaw ñun lañ ko jox ñu ñibbi jël suñu drapeau ñibbi kan moo war a gëm yàlla ñoom ñiy bind recours ah may wax Bécaye Mbaye yorob téléphone am yorob téléem war a wax jàmm di mag di jox ay verdict Moustapha Guèye moom amuñu luñ koy wax ñun moom kooku moom amuñu dara luñ koy wax ndax kooku moom liñ ko doon doyee icône bu mel ni Moustapha Guèye ay ñaari rakkam di bëri mu war a taxaw ne ah arbitre c'est le maître du terrain ndax xam na loi bi li mu wax taxaw di jox ay verdict xam nga ay Lamine Samba li moo tax ñu yóbbuwoon ko frigo pendant 6 mois xam nga 1 an. waaw yéen ngeen ko kañ la gëj fu ne sëriñ bu ne ñaan na fa fu waa TFM xëccal ah xam nga dafa am yoo xamante ni di bàyyi di acharné wu yii dañ ko bëgg. d'accord liiru nee na nga félicité ko mu bàyyi xaj bi sinon xaj bi dañ koy lekk. waaw liiru maa ngi lay encouragé amoon lii pour portable. xam nga boo ëllëgee boo amee combat beneen yàlla may la ndam lii Reug Reug tey moom la yàlla may ndam jaam day nangu dogalu yàlla gis nga Reug Reug nii kafuñu ci réewuñu xale yii ñoom amet dem ñu suñu boy yi ñëpp commencé gul sax booy yëpp maa ngi leen di gërëm commencé gul ñun liggéey boobu tax a jóg ak soog fulaak fayda lamb ji foowuñu ñoom nag lamb mooy bëgg ruus ci ñoom ñun yoruñu mafia écurie lañ yor ah kon ñoom mafia la ñu. ñun yoruñu écurie bii la écurie lañ yor écurie boo xamante ne ay mbër ñoo fa nekk di bëri muy écurie caaro yi léegi ma laaj 4 appuis am na wala am. yéen a ko gis de man gis moo waaw déet pël dama koo gisul sax dama koo gisul ku nekk li nga gis ngay wax mais gisuma bu 4 appuis su 4 appuis amul waaw bu 4 appuis amul arbitre bu Reug Reug jógee yaram bee bay takk suuf ndax foofu suuf si dafa sooy mais gis nga bi mu jógee dafa tàllal loxo arbitre bi bëri kee ñëw yaakaar ni moom dafa bëgg a jeexal combat bi di mépp ba Reug Reug paquet ko dóor ci suuf ñu toog ci kawam mais boo ñaa ay waay boo ñaa kontaan boo ñaa ñëwal xool ci xale yu caaro yi ku la bëgg non Ndeye Marie kooku moom non Ndeye Marie dafa yaatal jéego maa ko dem mu toggal ma ceeb bu neex waaye Ndeye Marie borom ceeb bu neex waaye non dama Ndeye Marie yow kenn du la utal kenn toggal jàppaleel ma sama champion bi ndax le 1er janvier ay waay booy ñaa li nga def le 1er janvier Reug Reug ñëwaat la Reug Reug ñëwaat tontu le 5 ay waay Reug Reug nee na liiru nee na waa kii dañ doon yóbbu xam nga moom li ñuy waxatee xamul sax li muy wax ñoom def xam nga liiru yi muy def yi muy tux moom fa mu bàyyi ko lamb yu mel ni da koo dépassé non lamb yu mel ni da koy dépassé ba nga xamante ni moom li mu war a def sax du ko xam nga bés bi ku xool Reug Reug démb état bi mu indi ak ni ko waa Thiaré yi ëmbee ñoom dañoo tiit Balla Gaye looloo tax nangootu la génn géew waaw nee na daf benn xaritam daa taxaw te gis nga xamoo ne xaritam la ne dëgg daanu xam nga li ñuy waxatee nga nii xam nga liiru day wax xam ngeen ni day wax te xamul sax li muy wax day sos ñoom ci sos lañ dëkk chaque jour ñu ni leen ay convocation ci sos lañ dëkk ah oui bien sûr convocation ndax nit boo ci waxalee nit loo xam du bëri da la yóbbu ci yoon xam nga ñoom yooyu lañ xam ay sos dégg nga waaw dañ koy Sédhiou Caravane moo fa wala la. ah dama ne ñi fa am leen daal dama ne ña fa am i seex nañ dem jëli seen i seex gis nga nag ñoom dañuy attaqué coow boo xamante ni ah source yi yéen ay journalistes yi ngeen mais man source yi ma am su ma ko joxoon journaliste yi ah parce que Serigne Touba Mbacké mën nga cee xëy mën nga cee ko waaw jox ñu ko. kon dama bëgg ñoom dama bëgg rek ñoom ñuy bari di acharné wu suñu tool fii laa leen may nag ultimatum fii ba vendredi parce que Cheikhul Khadim suñu waxee ma wax loo xamante ni ñoom bu waxee loo xamante ni tere nañoo ndékki ma waxal leen loo xamante ni dañ leen tere añ tere leen a reer parce que Serigne Touba Mbacké barki si nday laaj leen ko ñoom ngeen koy laaj mais dama ne ñoom ultimatum laa leen jox fii ba vendredi bu ngeen arrêté wul seen acharnement bi di wax loo xamante day tere ndékki waa Thiaroye yi ma wax leen loo xam da leen tere añ tere leen te day yàq seen lamb yi. kon yow caravane ñoom xamul ñoom da nga bëgg a wax ne dafa am lu tax amatu. dama ne gis nga liiru jaan dama def jaan bi maa nga ne weng liiru jaan tamit daa def téye gan. am na benn site bu xam nga dama laajal ñooñu am na loo xamante ni bis maa ngi koy bàyyi rek muy wax mais bis ngi ñëw dina jóg yëkkat moom yëri liw
te yéen ñii ci liy jooy ci yéen ñii lay jóge barki Cheikhul Khadim mbaa da koy ne bese nga ci bese nga foog ne suba la ku koy jéem la ak ku ko mën duñu benn ku koy jéem ak ku ko mën duñu benn liiru nag ndey day wax rek pour am xaalis man sama doom yi toppee ma leen xaalis ndax man yàlla ak may teral tey dama regg dem tey doog di mais dafa am ñaari doomu Caaroy waaw muy Dallu ak Jeylaane Pouye ñu ne Reug Reug dañ ko jaay loolu noonu yow lan nga si xalaat mais Reug wax na dëgg ndax dafa bëri ñu nekk ci dëkk bi fii di acharné wu ci booy bi waaw xam ngeen ci dara mooy ñi nga xamante ni amuñu ngor boo leen joxee 100 000 rek mel na ne million nga leen jox xam nga ndax adduna xale bi yàllaa ko teral yàlla moo def phénomène bi ci moom boo gisee ñu gis qualité yi ci moom ak li mu def ci élément bi def ko ci mbëru simple bi ñëw gis nga fi mu toll nii sax waru foon a toll ndax jomam ak fulaam ak faydaam moo ko fa toll la ñoom Dallu ñoom dañoo xam caare ñoom ñi leen doon xeex démb ñu Dallu moom lu ko tax a bàyyi bëri dem Europe Jeylaane moom lu ko tax a bàyyi dem Europe non c'est parce que ñoom dañoo dund fii lu métti waaw kan mooy jaay drapeau nag loolu ci kanam la nañ bàyyi ci base boobu loolu après lu ñuy leeral la ndax ñu ngi koy dox te booy dëkk bi mën nañ seen bopp Tabaski ak tub li ci am solo rek mooy Lirou Diane bii di wax ñu yemal ko rek Lirou Diane moom nee na waaw nga réglé sa picc waaw te xam ne lii am ba pare ñaari victoire amul fii benn am te ñun ñoo koy fay man maa moom dañoo bëri ñaari yoon de Ndeye Mbacke gis ngeen ko wala gisu leen dama bëgg ngeen ne waaw wala déet rek gis ngeen fi ñu bëri ku ci am ndam ñaar yëpp yow waaw xool leen nag bi ñu doon bëree contre bi Gouye Gui bëre ak kan ak Boy Niang bu Gouye Gui di bëre ak Boy Niang maa ngi moom ñoo bëri muy ñaari grand combat arbitre dana fër ma doo dugal sama loxo ca ngemb la benn xóor laa daj bëgguma ko war a wax oui ça va kawteef déet waay resta mondial déet waay gisoo ko muy dox day onk rek gisu leen gisu leen ko muy wax mais moom mu ngi boobu de waaw gisu leen ko mu ngi boobu de nee na xam xaj moom faa nga xaj li mu yor moo gën a garaaw xaj góor gu war a complet moom xanaa xamul loolu tax mu teew am combat ndax léegi CNG booy def jaay ngi nii xam na li may wax léegi bu ñu nee visite dañuy xool si lépp ndax mat na mais moom bu ñu ko si métti ma gis nga dama ne nañ bàyyi acharnement non dama ne nañ bàyyi acharnement te Aziz na wax ak ay waa këram lii làmb la jeex na. Reug Reug daan na jeex na de dem de wuyu ma Ndeye Mbacke dama ne Ndeye Mbacke di wax Ndeye Mbacke di nga wax koro ba nga demee kër Riiru wax nga waxal. man lii nee na yow da nga war a xoolal sa bopp dañ ko war a sang waaye xool sa bopp bi ñu la sampee monument la ñu daal kon yow digoo rek waaw xam nga xanaa daa fàtte moom kon guy gi ak kenn guy gi ak kii daa fàtte xanaa guy gi. guy gi ak non de daa fàtte guy gi ak Reug Reug daa fàtte guy gi ak Elton xanaa daa fàtte loolu. waaw ah te lii kat man damaa xamul lu mu ci war a wax ndax drapeau baa ngi Caaroy yéen est-ce que dem ngeen Caaroy géej tey la fa xew. dinañ fa dem fa lañ jëm. bañ juddoo ba tey li musu fi am gaal fi laa tourné ak fi laa tourné yëpp ña nga géej daal seen i moto. kon maanaam yéen a moom victoire bi nii. ñoo ñu ngi suñ drapeau ñoo koy indaale. est-ce que da ngeen koy ciblé pour 2 jours rek après ñu jëlaat ko. xam nga ndeysaan Balla dama ko yërëm. loo ko yërëmee. oh lamb ndeysaan lamb day demoon bay xelam day dem bay bëgg a neex buum ko dog guum ko nag doogul yetu gitaar gaa damm yetu gitaar ga moo damm te ñoom ñi ngi indil Balla loo xamante ni day réperté wu ci kaw Balla. comme guerre bii ñuy def nii lépp day réperté wu ci ñoom. lu Balla de. non déet non déet ñoom ñooy yebal seen i booy ñuy génn di acharné wu ci sama kaw nañ fàtte ne li ma yor daa bëri dossiers yi ma yor daa bëri de. dossier yi foo ko jëlee. la ilaha illallah damaa yàgg ci lamb de damaa yàgg ci lamb fu ne ma yàgg faa dajeeg mbër. xam nga lépp. lépp barke Sëñ Tuubaa Mbàkke ak ñu dul ay mbër sax ñu yor encadrement mbër yi. am na ñoo xamante ni su ma waxee mu ñaaw de. ah bon. waaw su ma waxee mu ñaaw. Moustapha Gueye yow am na ñaari yoon Italie foofu rek laa yem am na ñaari yoon Italie ca salle bañ doon entraîné am na benn piscine bu nekkoon nii bañ duggee lan lañ fa fekk foofu laa yem barki salaatul fatiha billahi wallahi tallahi li may wax bu amul yàlla ma gisee Serigne Touba yemal ko yàlla. d'accord foofu laa yem nag moom damaa bëgg mu nopp. ngay champion ah
yàgg am bés bu nekk démb est-ce que gis nga ne que Reug Reug nekkoon na parce que gis nañ ne que à quelques minutes de son combat ñu gis ko muy wàcc est-ce que da nga jàppoon ne que Reug Reug dañ ko jàpp mystiquement wala est-ce que nekkoon na